waa asalaamaaleykum yéen waa Sénégal waa dama seetlu depuis bi coow ndaxte bi amee ak Mario Mbaye ñëpp a ngi naan ma Ndickou dangaa capable dangaa am fit doo ci génn wax peut-être ku nekk di wax ji aw ne collage bi ñi naan maag Mario combat la non en fait juumoo leen maag Mario mooy combat parce que Mario amour sauvage la bëgg te ndate du genre jabaram Mario sama genre yi la mën a defar amour sauvage amour criminel boo ma dóoree kurfañ jëmale ko sama gémmiñ ma jaal nga jël kurfañ jëmale ko sama bët bëgg mu pat nga jëmale ko sama nopp bëgg ma tëx genre yooyu man nii lañ war a sëy samay góor lañ ma daa am jigéen ñoo xam dañoo bëgg amour sauvage Mario sama genre yi la waroon a sëyal bu ma dugalee ku ma ne ko yow laa bëgg mu jaal ma ne ko yow laa bëgg mu damm ma band ñu tabax séto woo ma ànd ak moom di dem te naan suñu waa kër seen yoon nekku ci moom laa bëgg Mario dafa juumoo man mii nga war a tax commentaire yi juumuñu de mais genre ndate yi ay lefe-lefe lañ danga leen di rek amour capable coupable criminel ñun ñi ñoo ko bëgg xam nga jigéen bu nekk ak virus bu lay rey waaw ñun dóor ñu ba ñuy bëgg a dee dugal ma ku Mario dugal ma ku laa la wax ba pare yëkkati ma dem faji ma ba ñuy wàcc nga dem pooseel ma nga pattal bët bi nga bindu tuufaay bëgg naa tey am na xale jigéen yu bëri yuy wax ci TikTok bi mais ak ñoo am virisu loolu dañoo ragal génn di wax rek ay virisu góor buy dóore boo leen di dóor tey lañ la gën a bëgg yow Mario maa ngi nii ndate lefe-lefe la yërëm ko rek te yàlla tax nga jéggal ko mais amour sauvage boobu benn bi niir boo ma dóoree ma dóor la nga xaañ ma xaañ la ñu ànd dem faji ji bandaat ñu waat toog ci kër gi deret di du tuuru ñuy sangante bitéeli mbaar yi ci biir kër yi tas nga toj ma toj peu de fleurs yi di toj lépp di toj parfois nga dóor ma ventilo bi ma naan la dóoraatal yaa ko teree neex ñu pare di àndaat